jërë ngeen jëf ngeen ñu ni bàyyi xel fii ci InfoActu Buzz kon ñoo ko gisandoo jamono yi nga xamante ni réewum Sénégal moo ngi am ay yëngu-yëngu ginnaaw bi nga xamante ni lii di yoon bu Sénégal dox na jaare ci juge Maham Diallo ginnaaw bi procureur sàkkooy arrestation kii di président Ousmane Sonko mu jaanoo ak ki nga xamante ni moo di procureur de la République di Maham Diallo ci altine bi ñu génn mu jël décision dal di koy placé en garde à vue kin wala boog mandat de dépôt yóbbu ko kaso ginnaaw bi nga xamante ni kii di procureur jël na ay tuuma yu diis ganna teg ko ci kaw ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko ba loolee waral ñëpp ci sénégalais yi ak way politique yi jàpp ni lii daal nekkul lenn lu dul tooñaange ak jaay doole boo xamante ni teg nañ ko ci jëmmi kii di Ousmane Sonko ak parti bi nga xamante ni moom la jiite di parti Pastef ndax kat débat politique la boo xamante ni moom kii di président Macky Sall bi fi nekk yi ñuy topp Ousmane Sonko yëpp ci appel à l'insurrection def na yu ko raw jamono yi Abdoulaye Wade te loola musta tax benn procureur wala benn yoon dal di ciy dugg ndax kat ñooñu fi nekkoon am nan matuk xam ni kat débat politique way politique yi ñoom ñoo xam ci seen biir waaye du nekk débat politique boo xamante ni justice day dugge ci biir te toujours muy ànd ak ñi nga xamante ni ñoo nekk en pouvoir lu nu wax mu jig leen waaye ñi nga xamante ni dañoo nekk ci beneen côté bi lu nu wax ñu dal di leen di topp ban sës jàpp tëj rek ngir nasaxal parti jàmbur